ñaar yi ma bëgg kiy wax bàyyi ko xel mooy premièrement bi mooy ñaar yi boo ko bàyyiwul xel rek dootoo crédible say wax du am njariñ bi si jiitu mooy li ngay wax mu mën a dëppoo ak say jëf ndax gis ngeen Sénégal li ñuy fonctionner mooy du man doom da ngay gis sax ay kilifa seen doom def jéeye bu ne weñ ñu waroon kaa waar waroon kaa tegaat yoon lan lañ koy wax njëkkee woo ko fi te doo ko fi mujjee lu garaaw léegi nag sëgëm yow nag boroom xam-xam bi kon yaay te def li nga xam ne diine da koy tere da ngay boyalaale ñu bëri parce que lan ñuy wax mooy sëgëm ki jàng diine xam yàlla mooy doxee nii kon man garaawul nit ñi noonu la ñuy fonctionner moo tax day am solo yow muy jàngale diine bu ñu xoolee sa doxalin loolu reflété ci yow sinon rek da ngay sànq nit waaye beneen bi mooy ki nga xam ne itamit mu ngi waare war na bàyyi xel communication nan ngay waxee xam nga tey xaru dafa daggan dafa xaram ci lislaam yonent nee na moom ku xaru moom directement moom safara nga jëm yërmande yàlla bokkoo ci gis ngeen waaja nga xam ne da doon xarindoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam te laata loolu ñëpp dañu ko askane woon ne kii ni toog aljanna la yonent xool ko ci kumpa mu wax ne kii du nit ak aljanna safara la jëm ñuy dem ba ci xare bi ñu xare ba pare gaa yi ñëw na yonent alayhi salaatu wasalaam diw ma nga doon wax ne safara la jëm day shahid na ndax si tooli xare yi la daanu yonent ne leen déedéet kooku si nitu safara yi la bokk fekk ba yonent alayhi salaatu wasalaam waxee loolu dafa am waaju ko doon topp moom waaji c'est la gis ne ba mu nekkee ca xare ba dafa gaañu woon gaañu ba metti bi gaañu ba demee ba atroce mënatul dékku ngaañ ya mu doggali boppam maanaam mu rey boppam mu faat boppam maanaam mu xaru waa ji ba mu ñëwee nettali ko yonenta daal di waxaat baati seede ya ndax ba muy wax su kumpal xam la waxe xamul woon lan moo tax mu wax naka bàyyi mam njin di waxee mu nekk mu'jiza bu leer sëkkam kon nit ki moo daanu ci lislaam dugg safara ndax dafa xaru kon xaru gis ngeen ni mu toll gis ngeen xaru ni mu toll kon yow mi nga xam ne tey nit ki mu ngi doon xaru defe naa doo ko fa fekk nankan da ngay dugg safara déedéet la ngay def mooy da ngay naxanteeg moom mu mel ni li muy def sax dagan na ngay naxanteeg moom di naxanteeg moom ba mu jóge situation boobu nga sokkaa commencé waar na ndax jamono jooju boo ko sa waaree amaana nga lor ka kon yow waxtaankat bi fàttalikat bi noonu nga war a def kii wax ak ki ngay waxal da nga war a wax ak moom ci ay kàddu yu nooy façon ba nga xam ne da nga koy récupérer xam naa li may wax Sidi Diop ma la dina ci xam dara ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu recyclage dañu naan dañu fiy dindi ñetti T indi fi ñetti R en Sidi waaw ñoom ñuy yëngu ci wàllu recyclage dañu naan dañu fiy jëlee tonne ni tuuri taal yi léegi lan lañu fiy indi dañu fiy indi ramasser recycler réutiliser sëgëm nag lu waay doon utiliser moom la sànni nit ñëw jël ko ñoŋalaat ko defar ko ba mu baaxaat waaye yow nit nag kon waxtaankat bi en quelque sorte bu ma bëggee nekk dégg recycleur la war a doon dafa war a fekk nit ñi nekk si ak sànkute mu dem récupérer leen fekk nit ki si boor ba nga xam ne dañ naan kii day amatuñ ci moom espoir mu récupérer ka ñi comprendrewul nag ñoom dañ yaakaar ne sëriñ bi moom ku baax rek la war a àndal ba sax bu ko koo xam ne jikkoom rafetluñu ko bu àndee ak sëriñ bi ñu naan non sëriñ bi war a defar entourage am warul ànd ak kii te bu fekkee sëriñ bi ku baax rek lay àndal nit ñi kay la ñuy baax kon déedéet sëriñ bi kenn li ñuy séntu ci moom mooy ma bon dem ci moom defaru mooy kon li la war ci moom mooy nga defar ka yonent nag dañu ko misaale ne borom kaddu yu teey la kaddu yu noonu kalaaman yu layyiinu kon yow mii waare la Ibn Xayyim waxoon laa lay wax Ibn Xayyim dana la woon booy waare bàyyil xel ne yow mii waare ka doon waare moo la gën ka mu doon waar ka ngay waar yow moo ko gën te pourtant ba ko yàlla di yónni ci moom dana ko wa quulaa lahu qawlan layyinan noonu la bu may waar
Alassane ibn Xayyim nee na naa fàttalu ko ne man ku ma gën muy Seydina Moussa mu ngi doon waare Alassane bi may waar moo gën que Seydina Moussa doon waar muy Firawna ndax kooku dem na ba naan ana rabbukumul a'la xanaa kooku kon yàlla buy yebale ci moom dafa waroon dem ne demul mbugal ko déedéet la ko wax boo demee waxal ak moom wax ju nooy kon man bu ma jàkkaarloo ak jullit di wax ak moom nan laa war a waxee ak moom si kaddu yu nooy kaddu yu dal ngir bañ kaa bëmëx ndax bëri na nga xam ne loolu la ñuy fonctionner ndax yaakaar nañ ne yërmande yàlla xajatuñu si te yàlla kat moo ne ci téeréem ba yéen samay jaam ñi toon seen bopp bu leen désespérer ci yërmande yàlla ndax man yàlla kat may jéggalaa kon